بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغلوب عليهم ولا الضالين آمين amiin ya rabbal aalamiin yal na yàlla nangu ñaan yal nañu yàlla baal suñu ay bàkkaar yal nañu yàlla may fanu gudd bu ànd ak wér-gi-yaram fanu gudd bu ànd ak jàmm ak sutura ak déggoo yal nañu yàlla defal loolu ñaan yàlla mbokk yi génn àddina yàlla jéggal leen baal leen te bañ leen topp dara mbokk yi tabarakallah waxtaan yi nga xam ne ñu ngi koy defee fii ci jumaa Sëriñ Abbas ci Ndar muy xadisu sabaax waxtaanu suba tabaarakallah ñu àggale rek ci liñ doon wax ci wàllu tooñ xam nga mbokk yi amoon na benn nitu yàlla bu mag bu ñuy wax Luqmaan ñii naan yonent la ñii naan saalix la ñii naan aabid la ñii naan aalim la boo bëggee noppalu daal neel saalix la rek boo ko defee noppalu de waaye tamit xakim la woon xakim moom jamono bu nekk rek day am fii ci Sénégal am na ay nitu yàlla yoo xam ni ay xakim lañu ku mel ne Sëriñ Fadilu Mbàkke ca la bokkoon de xakim bu rëy la woon boo ñëwee ak sa ay pexe bu la waxee rek boo delloo jële fa lu bare nee nañu benn waaye mos na ñëw naan ko géwal laa xam nga Sénégal dañu bari ay aada lool lan mooy géwal lan mooy géer ñëpp bokk ca yontu yàlla Aadama benn waaye ñëw naan ko géwal laa rek ak wax ju bare mu ne ko kaay ma wax la nag bindal ma ko waay mu bind kaaf mu ne ko tomb ko waay te maas ci suuf mu bind waaw mun ko bindal waaw mu bind waaw mun ko bindal laam mu bind ko laam mun ko yow nii ngay def day bu la neexee tudde sa bopp loolu ñeme géew lool wëndeelu lëjle ñëpp a yem kullukum min aadama wa aadama min turab waaw dama liggéeyi waay xoola boobu xakim Sëriñ Haadi moom it xakim la woon de xamuñu ko de waaye sëñ Abbas nee na booy wut xakim nee na ba daj ci sëñ Haadi Ture nee na delluwaatal ci sa kër mu ni sëñ Haadi xadiisuhu xikamun nee na bu waxee rek benn nànk tuuti lay wax waaye bu waxee adduna lay wax sëñ Abbas daa war na wax it Alaaji Malik bàyyiwul ku féete kaw sëriñ Haadi Ture ci xam-xam mu ni sëñ Haadi sukuutuhu ibarun neen sëñ Haadi boo ñëwee ba fekk ak xëybaam ba mu ni tekk nee na bu yóbba nga ñibbi sa kër bu bekkee da ngay dégg waar war ngaa ñibbi mu ni sëñ Haadi Ture jëlisuhu bayna al xawfi wa raja wa raja stamala maanaam sëriñ Haadi Ture toogaayam rek nee na bu siggee xamal ni ragal yàlla la sëggee nee na bu siggee tam yaakaar yàlla ndekete jullit bu ne ñaar yooyu la war a boole alxawf wa raja Luqmaan boobu nag lan la wax doom ja yaa bunay yow sama doom laa tushrik billahi bul bokkaale ndax bokkaale dafa rëy inna shirka mu ni ko la zulmun azimun ndekete yow mbokk yi li ñuy wax tooñ yëpp xam nga lan mooy tooñ bu rëy bi nee na mooy bokkaale xam nga bokkaale boo koy misaal dafa mel ni nit ku am sëytam bu bees rek première guddi ga nga ñëw ni ko maag yow ñooy bokk sëyti bi ci kër gi looloy bokkaale xam nga loolu boo amee dara ci doole day danga ko jaay ba mu saf sap loolu mooy bokkaale ñu ni bokkaale nag ñu ni nawaani ñaari xeet la ñu ni bokkaale dafa am bokkaale bu ñu tuddee shirkul akbar
mooy bokkaale bu mag bi nag bokkaale bu mag boobu nag mooy ngay jaamu keneen ku dul yàlla amoon na ci àdduna mais daanaka civilisation wàññi na ko min xajarin am na ñoo xam ni xeer lañ daan jaamu xoola xeer nga koy dóor di ko déplacé bëgg ko jaamu naan ko may ma lii aw shajarin am na ñoo xam ni garab lañ daan jaamu toog ci taatu garab gi muy meññant ngay lekk naan ko yow laa gëm may ma lii aw qamarin am na ñoo xam ni weer lañ daan jaamu ndax gis nañu weer wi nekk ca kaw leer nañ aw shamsin am na ñoo xam ni jant gën a rëy di tàngal nga ni kii lay jaamu ba léegi am na ci àdduna bi de ku tukki da nga gis lu ne aw nabiyin am na ñoo xam ne yonent la ñuy jaamu waaye bokkaale bu rëy la am na ñoo xam ni waliyu la ñuy jaamu mooy sëriñ wa ma shabaha dalik loolu mooy yooyu nag xam nga lan la ci yàlla wax ñooñu mooy ñi nga xamee ni inna allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna zalika kuy def loolu moom astaghfirullah mënul faj sa feebar loolu mooy bokkaale dégg nga bu mag bi dégg nga waaye nag ñu ni bokkaale bu ndaw bi mooy ban ñu ni bokkaale bu ndaw bi mooy lan mooy looy def rek ngir nga def ko ngir doomu aadama yi booy julli ngir doomu aadama yi tax nga dem ci jàkk ja am na de pour ñu gis la am na ñoo xam ne ñu ngi woor fu ñu toog naan damaa woor dégg nga am na ñoo xam ni bu ñu nee dañuy joxe dara di ko wax ci rajo yi télévision yi xaalis bari la ñuy joxe waaye bu ngeen wéetee ñu jox la 1000 francs yooyu yëpp ci moddu bokkaale yu ndaw yi la am na nag shirkul qawli ak shirkul fi'li am na bokkaale boo xam ni bokkaale wax la wax bu rëy boo waxee rek nopp yi tëju am na fii Sénégal boo xoolee ci net yi ndeysaan léeg-léeg sax nga gis ku bokk ci kër kilifa diine wax loo xam ni la waroon rek mooy fa mu bokk ñu woo ko tëj ko ni ko doo génnati ndax ñaar rek kay am dof mbaa génn ci diine ji dégg nga bokka shirkul fi'li yi nag mooy bokkaale jëf waaye nag gis nga liñ naan lu ndaw ak lu mag xam nga nitu yàlla yi dañu naan am na kabair ak sagair ñu ne am na bàkkaar bu mag ak bàkkaar bu ndaw yéen nitu yàlla yi nga xam ne dañu gëstu biir nag ñu ni déedéet xam nga lan mooy bàkkaar bu mag mooy bi nga réyal mooy bàkkaar bu ndaw mooy bi nga réyal nee na bàkkaar bu mag baa ngoog mu ne xam nga mooy bàkkaar bu ndaw mooy bi nga réyal boo ko réyalee rek ndaw na waaye boo ko tuutalee rëy na shirkul asgar it ñu ni yom sallallahu alayhi wa sallam wa saxaaba yi ne inna axwafu ma axaafu aleykum shirkul asgar yéen ñëpp xam ngeen bu mag bi ba yéen a ngi koy daw waaye xam nga lan laa leen di dawal yéen saxaaba yi mooy li ngeen jàppee asgar loolu ngeen jàppee asgar nag loolu laa leen di dawal yaa ngi def wax loo xam ni mi ngi yàq sa julli yëpp moo tax nag yonent bi ñëw dëggal ñu ko ci benn xadis daan ni ijtanibu sab'a al mubiqat maa ngi leen di wattuloo juróom-ñaar yoo xam ni ay lépp bokkaale la de juróom-ñaar yoo xam ni dégg nga fu mu lay yóbbu mooy alag la maanaam dalay alag ci àdduna alag la ci àllaaxira ñu ni ko wa maa hiya ya rasulallah saxaaba yi bu yonent bi mosaana wax dara dañuy yàkkamti déglu ko de te mbokk yi gis ngeen shirkul qawli yooyu fii Sénégal kenn xamul lu mu toll gis nga bu ñu génnee àdduna dañ lay xas ba nga génn àddina ñu ni xut bu zamaan nga bu xiinee ñu ni yaa tax mu xiin bu tawee ñu ni yaa tax mu xiin bu ñu lay suul ay parfum nekk fa ñu ni yow la bu ñuy gas bu fa ndox nekkee ñu ni ndox mee lay teeru mbokk yi loolu ci bokkaale yu mag yi la bokk dégg nga yow salaa salaam nag ñu ni wamaa hiya lan mooy juróom-ñaari yi nga xam ne day alag nit yonent bi ni bu njëkk bi xam nga mooy ban nee na mooy ashirku billahi innahu man yushrik billahi faqad harrama alayhi aljanna wa ma'wahu nnaar wa ma lizalimina min ansar yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam nee na kuy bokkaale yàlla xetu àjjana du la xeeñ mukk ci àdduna
beneen bi xam nga lu mu ci teg nee na mooy ak sexru mbokk yi nañu wattu njabar de ak a bari ci Sénégal dañuy jóge fu nekk ñëw ci rajo yi fay xaalis ñu leen di publicité xam nga ni nag bu tiitee jaaxle boo jaaxle mën nga def sax loo bëggul boo demee seen kër yi nit ñi fees fa daal te yonent sallallahu alayhi wasallam nee na kuy dem ci njabar na nga def nànk de mën nga julli lu ëpp ñeent fukki fan kenn du nangu sa julli kenn du nangu sa sujjóot kenn du nangu sa rukkoo beneen bi mooy lan mooy qatlu nafs allati harrama allahu illa bil haqq rey bakkan xanaa xamoon ni boo reyee benn bakkan rey nga adduna yëpp ndax bu ñëpp defoon na yow adduna jeex fa ka annama qatala naasa jamian loolu la alxuraan wax rey nit loolu bokkaale mënu ko gën a rëy xam nga beneen mooy lan aklu riba maanaam lekk riba baaxul de beneen mooy aklu maalal yatim ñu jox la ay xaalis su njirim ak a bare joo xam dañuy dem ci réew arab yi rek naan maa yor njirim yi ñu jox la xaalis bu dul jeex nga ñëw tabaxe dunde lekk ba doyle jël ci ñetti pepp sànni njirim ya loolu ci bokkaale yi la bokk de beneen bi xam nga mooy lan mooy ñàkk kóllëre xam nga bu njëkk dañ daan taxawal guerre ba pare ba wax ba d'accord rek am ñu làqatu génn dem seen yoon mooy ñoom lañ ci tawalli yawma zahf benn mooy xasful muhsinaat tuumalaate bi ak a bari fii ci Sénégal tuumalaate rek nit ki daal bu nekkee ci loolu neexul nga tuumaal ka rawatina mbokk yi politique bi nga xamee ne mi ngi ci Sénégal nañ ko rafetal àndalal ku la neex waaye nag bul xas keneen ku la neex àndal ak moom nag gis nga li reelu mooy boo nekkee opposant ñi nekk ci pouvoir yëpp dañ lay xas ñi nekk ci pouvoir opposant nga bëgguloo pouvoir bi ñooñu ñëpp dañ lay xas bu fekkee da nga ànd ak pouvoir ñi nekk opposant xas la kon fu nit di noppaloo léegi li ñu bëgg daal mooy nga téye sa kurus toog ca buntu jàkka ja yow daal neel patt rek moo tax nañu rafetal lépp looy def dafa war a rafet dégg nga lu nekk rek dafa baax waaye ca biir mën na ñaaw gis nga policiers yi nekk ci mbedd mi nga romb leen naan baaxul buñ fi nekkul woon yow àddina tukki dañ la fekk sa kër agressé la douane yi nga naan baaxul ñu nekk ci aéroport buñ fa nekkul woon dégg nga àddina tukki kon lu nekk rek ca biir lay bone ca biir lay baaxee kon mbokk yi nañu segg loolu lu baax a baax yal na yàlla def tawfiq ngeen baal ñu ci tabarakallahu guddal bi dañu doon àggale mawdu bi rek yal na yàlla def tawfiq rabbana atina fi dunya hasanatan wa fi l-akhirati hasanatan wa qina adhaba an-nari rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab allahumma ya muhawwil al-hal hawwil halana ila ahsani al-hal اللهم نجنا مع ناجينا ولا تهلكنا مع الهالكين بفضلك يا ربي وبجودك يا ربي وبكرمك يا ربي اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين